xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Khoureychi Ba nekkoon akub avocat bi nga xam ne avocat bu mag la woon ci réewu Sénégal nekkoon ki nga xam ne da doon défendre projet wu parti bii di Pastef di doon soutenir président Ousmane Sonko ci bépp combat bu mu daan mënee kookee ginnaaw ba mu génnee àdduna am na lu yéeme lu daal di xew ci ginnaawam. lu yéeme li nga xam ne moom moo daal di xew ci ginnaaw kii di maître Khoureychi Ba moom mooy que ne kii di maître Khoureychi Ba ginnaaw ba mu daan dund daa amoon benn cabinet ci biir Istanbul waaye nag ginnaaw ba kookee di maître Khoureychi Ba génnee àdduna ba daal di laaxu chauffeuram bi nga xam ne moom moo ko doon dawal daa dem daal di loger ci biir cabinet bi nga xam ne kii di maître Khoureychi Ba amoon na ko ca biir Istanbul li ni mel nag moom moo sabab ñi nga xam ne ay doom lañ ak ay mbokk kookee di maître Khoureychi Ba daal di sàkku ci chauffeur boobee ngir mu daal di jóge ci appartement boobee nga xam ne seen papa ak seen mbokk moom moo ko moomoon waaye nag chauffeur bi ci début bi dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf daal di xamal waa famille bi que ne appartement boobee kii di maître Khoureychi Ba ginnaaw ba mu daan dund da koo jëloon daal di ko koy jébbal siisu bañ ne du daal di génn ci appartement boobee li ni mel nag moom moo sababoon famille kookee di maître Khoureychi Ba daal di saisir ordre des bâtonniers ci réewu Sénégal ñooñu ne ginnaaw bañ leen saisiré ñoom ñoo daal di wax ak chauffeur bi ba chauffeur bi daal di jël ay bagages am daal di nangoo génn ci appartement boobee nga xam ne kii di maître Khoureychi Ba moom moo ko moomoon daal di koy def cabinet ma di ci liggéeyee waaye nag ginnaaw ba chauffeur bi génnee ba noppi ordre des bâtonniers ci réewu Sénégal daal di nañ koy convoqué ngir tamit chauffeur bi daal di ñëw daal di justifié wu si lu sabab mu doon amal li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.